alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin al matin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wat tamkin wa radiyallahu an saykhina wa wasilatina Cheikh Ahmad al Khadim. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant sunu borom bu baax tey julli ci santu sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dolli ngërëm ci sunu sëriñ Cheikh Ahmad al Khadim te yàggal fi sunu kilifa bu tedd bii Cheikh Mouhamadul Moustapha te ndokkeel suñu bopp di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moo di sangu bis bi yawmul jumaa tey ñaan suñu boroom nangul ñu te jéggal ñu mbokk yi suñu xutba tey comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo amale saa yoo xamee ne ajuma jot na ci waxtu bii ñu di ci fàttalante li nga xam ne moo tax sunu borom tabaaraka wa taala bindu ñu te bàyyi ñu fi te loolu yi mooy ñu jaamu yàlla te wéetal ko xam ne amul benn góor ku dul moom rek mooy ñu jaamu ko ku dul moom bindee ko rek nga mbokk yi lu bari ci ñun day ñu ngi ci ay bàkkaar ak ñaawteef ñu bari ci ñun day ñu ngi sax ci di tooñ yàlla ak di tooñ suñu moroomi doomu aadama ci di lekk loo xam ne du lu lew kan la ñuy regg ci lool yi suñu borom day mi ñuy tere ñuy jëfandikoo lu araam ba li ñuy tere la it ñuy jëfandikoo lu lënt mais loo xam ne xamu ak araamam waxtu wu ne imaam yi ñu ngi ciy waar te dafa mel ne déggoo ko sa xol bi daal dafa mel ne dafa wow ba mel ne weñ bu ñuul boobu wala mu mel ne coto jëgg na dëgër sa xol bi kañ lay nooy ci jubluwaay yi nga xam ne imaam yi ñu ngi koy waar ak yu ne yow mi nga xam ne dangaa soxla woo sàkk adduna rek fàtte sa borom yi jëf-jëf yu ñaaw yow mi nga xam ne dangaa sàgg benn ci def ak mooy yàlla sax ca xanaa li la sunu borom di xëpp ko danga koo dégg wala danga koo gëmul yow mi nga xam ne waxtu bu ne dangaa saxoo di jëfandikoo yu lënt yi xanaa sa bët yi léeg-léeg du dem ba toog ba yàgg mu tiit jooy ngir lool yi yow mi nga xam ne sunu borom waxtu wu ne mi ngi lay defal ay xeewal yooyu taxul nga topp ko ci mukk xanaa sa xol bi du tiit wallaahi day añu mag bu bànneex yi day danañu dikkal mooy dee te kenn ci ñun boobaa du ko mën a fekk kenn ku ne danga wéetoo ci sa bàmmeel yàgg sa jëf dong nit moom bu xasee dugg ci biir bàmmeelam ni bu sëriñ bi di waxee amul dara lu ko fa fekk sa njaboot say bokk ñëpp ci buntu ba la ñuy yem sa alal nit dañ koy donn amul dara lu la ko mën a jariñ lu dul sa nit bu baax bàmmeel boobu yi dee boo fa duggee sunu boroom dana yabal ñaari malaayika yoo xam ne danañ fa ñëw di la laaj mbokk yi ñaari malaayika yooyu seen dikk raglu ko yéeme na bu ñuy ñëw dana mel ni ak dëmm seen kàddu yi dana mel ni ak dëmm seen bëñ yi dana mel ni ay ferñeent ak melax dana mel ne ak melax ci ak leeraay te lañ lay laaj weesuwul kuy sa borom kuy sa génnant
lu di sab téere seenu raglu day tax na sëriñ Tuubaa sax di muslu ci ñoom di wax ne mbindeef yëpp dañ leen a ragal xatta al malaa'ikata salaam ba ci malaa'ika yi sax dañ leen a ragal ma jàpp ndax seenu raglu nit nag bu liggéey ci biir bàmmeeram foofa bu dee kuy texee di la yàlla ñu ci yàlla musal danañ bëtt ab raakoor mu bàyyi ko sawara mu gën ma du fa fekk ba gis bi min yaasibillah bu dee kuy texe la yàlla ñu ci yàlla boole sunu borom dana yabal ñu bëtt aw yoon mu bàyyi ko àjjana muy xéewu ba gis bi yàlla ñu ci yàlla boole foofu it day boo fi jógee suñu borom danañu denkal ci bis boo xam ne ñu ngi ko waxee ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun foofa doom mënu la faa jariñ alal mënu la faa jariñ bàyyi mënu la faa jariñ ndax rab mënu na rab waaye boo xam ne li ñuy wax ne bu ñu àggee kenn du tal kenn ku ne sa bopp ngay tal loolu moom na mu wéri ëpp na ndax dañuy wax ne buñ ne la woon ndax sa baay bi la jur ñu dugal ko sawara te nga mucc da nga naan waaw buñ ne laa sa ndey nag nga ne waaw sa rakk nga ne waaw sa mag nga ne waaw na ngay mujj mooy wa man fil ardi jamii'an ñu nekk ci suuf ñëpp ñu leen dugal sawara te loolu bokk yi lu mat a bàyyi xel bis boobu dana tàbb lool ci nit ñuy jooy da nga gis jigéen yoo xam ne ba muy faatu dafa ëmboon waaye dina tiit ba am doom trop boobaa day taxawaay bu yàgg boobu it dina tax ñenn nag ci nit ñi di ñaan suñu borom attee ñu doonte da leen di tàbbal sawara ngir yàgg taxawaay foofu it kuñ dem ci yow doo ñu mën a tane pour sunu sang bu tedd Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dañuy ñaan suñu borom su jot ci ronu ko aras di toroxlu di ñaan ba suñu borom ne ko yow Muhammad ñaanal ma jox la tunul ma tin xel yi ci sa barke mu doog a ñaan mu àtte jaan yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ni Ibnu Abbas radiyallahu anhu xadis boo xam ne at-Tabarani moo ko solo mu wax ne boo leen rombee ci dëri àjjana yi ni ngeen ci fam ñu ne ko yaa Rasulullah lan mooy dëri àjjana mu ne jaamukaay yi jàkkee ñu ne ko nan lañ ciy fore mu ne ngay wax subhaanallahi alhamdulillahi wa laa ilaaha illallah wallahu akbar wa laa hawla wa laa quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokk yi li ñuy daane la sunu xutba ci wàllu ndénkaane yi nga xam ne sëriñ bi daan nga ko def ñu bàyyi loo xel fii jamono taw ndax jaar na ci ak jullit lépp lu muy def lu mën a doon mu xam lan la ci sariya àtte yéegul ci benn jullit muy jekk-jekk rek di tànn di def ci bakkanu boppam seen lan nag mu baax ma daan wax ne ak jullit day wëttaluñ ko boyoluñ ko lépp lu ñu defoon na ko teg ci ak xam lii muy bëgg a def lan la ci sariya wax ak nan la ci war a dafa ci mbirum diine ko noonu bokk li ñuy wax ak tànn mooy ay wate bu ñu ci àggee jullit bu ne wulu caa demee bëgg bëgg boppam wala ak neex li yow ma neex déedéet da caa war a laaj lii ñuy def lan la ci sariya wax ak nuñ ko war a defee mu xool lañ ko ci sant mu di ak jullit mu def ko loolu de da caa bokk bu fekkee dañuy tànn ji ci lu mën a doon yow jullit bi li nga war a njëkkee mooy ñi tànn nga xool kan moo ci gën ci diine gën ci nit ñi ki nga xam ne gis nga ne moo gën ci diine ji gën ci askan bi kooku dafay war ci yow nga wàccal ko ak bu la neexut gannaaw mu gën ci diine ji gën ci askan bi kooku dafay war ci yow nga wàccal ko bu dee ki nga xam ne gis nga ne gënut ci diine ji ndax dafay tumuraankel diine di ko néewal ak di
jàppale ñi nga xam ne dañuy tuurankel diine ak di ko néewal ak di dooleel jukko yu ñaaw yi kooku dafay war ci ab jullit mu bañ koo wàccal loolu lu mat a xam la bu fekkee nag yàlla daa dogal xool nga ba gis ne ñëpp ñoo yem ci yow la boobaa moom sañ ngaa sax toog sa kër bañ a dem moom sañ ngaa yi tànn ka la ca nekk dootal ko ndax loolu moom ak ndagam rekk la gannaaw ñun ñëpp yem ci yow waaw alhamdulillahi rabbil alamin